asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi yéen ñi déglu Bataaxal TV di seen site internet ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm démb nag dafa am kenn ci ñi nga xam ne bokk na ci mbëri ñu koy wax Siteu dëkk fële ca jàmm gën wax ay kàddu yoo xam ne ñu bëree bëri mere leen ko ci man dama naan kàddu googu noonu Siteu dafa saraxe boppam man loolu laay wax ndax lu waral loolu mooy Siteu dafa génn ci génn boo xam ne kenn xaaru ko fa woon te dama lay fàttali yow Siteu ne ñi la bëgg ñëpp tekkiwul na danga fi dàq bëree tekkiwul na danga fi ëpp gàllaaj tekkiwul na danga fi ëpp doole waaye dafa am lu tax ñu bëgg la te yow Siteu sax man dama lay xamal ne la téeméeri nit yu la topp jàppal na juróom-ñett fukki yëpp Ousmane Sonko lañ àndal te juróom-ñett fukki ñooñu noonu Ousmane Sonko leen gën a bëgg ci yow ndax ñooñu làmb moo la booleeg ak ñoom buñ la daanee baax na boo daanee baax na ñoom wàññiwul leen dara yokkulul leen dara te da nga war a xam ne jàppal ne ñooñu noonu bëgg la li ci ëpp Ousmane Sonko moo la gënal moo leen gënal téeméeri junne yoon ka yow Siteu am na mag ñu la daan conseillé nekkoon jàmm gën anañu ba nga génn di wax sa kàddu bopp yoo xam ne yaa ngi saraxe sa bopp di xaru jàppal ne am na ñu la bëgg de waaye jàppal ne bu la téeméer bëggee jàppal ne juróom-ñett fukki wala juróom-ñeent fukki yëpp Ousmane Sonko leen gënal téeméeri junne yoon ka yow war nga xam loolu lii la dugal ci lii nag xaw ma lan la xaw ma dañ la fay xaw ma lan moo la ci dugal waaye na nga xam ne dina wàññi sa gàllaaj dina wàññi sa soppe waaye tamit dina wàññi sa bës ndax jamono buñ toll nii Ousmane Sonko yàlla daf ko fal ba tax na lépp luy waay di wax ci moom na nekk loo xam ne askan bi dañuy tourner ànd ak yow te nag da ngeen war a xam ne yow Siteu lan moo tax bàyyiwuloo xel ne boo demee ba ci làmb bi sëgg di bëree téeméeri junne nit yi nga xam ne dañ jógee seen kër taxaw sa ginnaaw di la supporter kanaa xamoo ne téeméeri yooyu noonu dañ bëgg a laal millions yi nga xam ne yow moom ngay laal wala yow xamoo loolu millions yi ngay laal nekk en lége di dund ak sa njaboot yow xamoo ne ñiy toog noonu di la supporter xamoo ne dañ bëgg a laal ci millions yooyu noonu wala yow da nga bëgg ne askan bi moom den war di torox di ñàkk liggéey di taxawaalu topp sa ginnaaw foo jëm déedéet réew mi doxatul ci noonu de Ousmane Sonko dafa am lu tax xale yi daal di ko bëgg te nag mu gënal leen seen papa gënal leen seen yaay tollale wuñ ko jamono bi ak benn doomi aadama ndax dafa yee seen xel ba xale yi kenn mënatu leen nax moo xam mbëri làmb la moo xam sëriñ la moo xam politicien kenn mënul leen di nax kon Siteu li nga wax nii li ma lay conseillé man jugal nga tuub daal di jéggalu bu du dara sax nga jéggalu ñi nga xam ne ñoo la bëgg te yàlla tax ndax leer na la ne jéggalul di wax mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah di leen jaajëfal ak seen Bataaxal TV di seen macha allah.